يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بكو جلتي بكو طالب الشيخ نقول لدي نيوات دلن وخسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu del ci wat ak yeen ci émission bi ñu tuddé al bayyinat min al huda tabarakallah ci télévision bi ñu wax Selenkum TV seen mbokk Sass Abdul Aziz ndong di leen ko defal fi ci tiwaawon andu ko suñu mbokk mu baax Seigne Abdul Aziz Wan tabarakallah mi nga xamné mom moy defar wax bi di defar image bi ngeen man di déglu ak di man di seetaan di nuyu nag kenn ku nekk si suuram ak santam ak fu fi waay mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la jéggalu tamit léegi say dog-dog yi am ci diggante bi ndax itte yi léeg-léeg moo koy sabab ba te yow mbokk mi ñu ngi nekkoon ak yow lu aju ci tariqa Seydi Cheikh Ahmad Tijani Sherif radiallahu anhu di la wax werdi bi naka la tëddee wasifa wi xadratul jumaa bi ak yi ci aju yépp tabarakallahu. Waxoon nañ la lu jëm ci wasifa balaan wasifa bi li ko indi wax nañ la ko. Wax nañ la itam ni bu fekkee yow talibe cheikh bi jël werd bi danga am ngantal tiim ngantal jàpp maanaam mënoo jàpp ndax ngant tiim ngay jullee farata. Ñu ne la sa tiim boobu nga xam ne moom nga jullee sa julli farata bi am nga droit werdi ci soo paree. Waxoon nañ ne tamit ki nga xam ne dafa am janaaba maanaam amee sobe jotee ak soxnaam te sanguwul ndax dafa ne ci tukki wala jigéen bu jotee ak borom këram te sanguwul wala mu gis mbaax ba mbaax ba set te sanguwul yenn kooku mu nekk ci tukki amul ndox am na droit tiim daal di wert mën na jàngale say mën na jàng sayfi yi ci tiim boobu Hizbul Yamaan yi mën na ko jàng ci tiim boobu ak mboolem li nga xamante ne mooy awratu tariixa bi mën na koo def ba mu def Fatihatul Kitab bi niyatil ismi kooku benn secret la ci secret tariixa bi du la ñuy jàngale ci télévision. Mu ne su fekkee noppi nga Irshal Haji Malik nee na soo defee say awraat yépp na nga ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala maanaam awraat yi na nga ko tëjee ñaan dañuy bañ rek nga pare rek daal di jóg war nga ñaan ndax nee na mooy tax rek nga mën a jot li nga bëgg si wàllu awraat yi nga def tabarakallah. Tey nag ñuy ñëw ba tey rek ki nga xam ni talibe Cheikhou Tidiane bi nga xam ni jël na tariixa bee tax su ma dee wax nag ki jël tariixa bee tax ñuy wax waaye ki jëlul tariixa bi moom kooku ñun waxuñu ak moom ci lii. Yow talibe Cheikh Ahmad Tijani bi nga xam ni da nga julli gee waaye julli woo shafa ak witër xëy na da nga xaw a sonn nga julli gee rek daal di tëdd ndax xam nga shafa ak witër du bu la neexee rek nga jokkale ko julli gee bu la neexee mën ngaa julli gee lu yàgg doog a julli shafa ak witër nga xam naa da nga sonn wala nga am ci yoo nekk julli gee ba pare julleegulu shafa ak witër xam naa nga tëdd nag faf ba fàtte ko ba fajar jot te julliwuloo ko. Bu dee ci tariixa Seydi Cheikh Ahmad Tijani da nga koy fay moo tax man fa taxu shafa ka dakal witru yaqdihima kama xakaaxul xibru mu ne képp koo xam ni shafa faat na la wala witër mel ni witër
yaqdihima di leen di fay, ngay koy fay comme ni ko Cheikh Chama Tijani waxee. Léegi soo paree nag nga jàng ñetti jawharatul kamal, moo tax mu ni wal taqra an jawharatul kamal salasa maratin li jabri taali, jàngal ñetti jawharatul kamal ngir jàngee ko loolu. Ndax xam nga ñetti jawharatul kamal dañ wax ne bépp xeetu liggéey boo xam ne nit a ngi koy def da ci yaakaar yiw, boo fekkente ne da nga ragal ne am na wàññeeku wàññeeku bu ci am te yëguloo ko, boo jàng ñetti jawharatul kamal dana ko rafetal. Mu ne naam axi kadalika al xudur bi zi salaasi naqsuhu majbour. Mu ne waawaaw ak yow sama mbokk taalib yi Cheikh Hadj Malick may wax kadalika ni ngay jànge ñetti jawhara ngir jàngee ko chafa witar bi la faat, kadalika noonu lay mel tamit al xuduru teewlu majbour lu ñu jàngee la bi zi salaasi ci ñetti jawhatu kamal. Ba tey bu fekkente ne da nga doon werd ndax werd dafay soxla teewlu, teewlu nag bu nu ko waxee mooy bi ngay werd sa xel mi yépp nga def ko si yàlla. Soo ko mënee nga jàpp suñu borom di ci xalaat, soo ko mënul nga xalaat jëmm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni yaa ngi toog ak Seydina Muhammad, wala nga xalaat jëmm Seydi Cheikh Mari Tijani Sherif radiallahu anhu, wala nga xalaat keroog bi nga xam ni sa sëriñ bi jël jox tariixa bi mu la koy jox nga xalaat bés boobu, wala boog sax boog nga xalaat Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu muy dugg si Madina waa Madina di ko teewu ci gàddaay bi, wala nga xalaat Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni mu ngi dem Fathu Makka. Nga xalaat loolu yépp dana baax, dana la dimbale ci werdu yi. Soo mënul yooyu yépp, soo xamee baat yi ngay wax ci salaatul fatihi bi ak la ilaha illallah bi ak astaghfirullah bi lu muy tekki nga xalaat loolu, ba tey loolu nag su fekkee amul da ngaa tàmbali werdu wi rek nekk ci yeneen xalaat. Ba werdu wi jeex nga yëg ne kon yow sa werdu wi yépp teewlu woo ci yàlla, teewlu woo si yonente bi, teewlu woo ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, teewlu woo sax li ngay wax, waaye werd nga ba pare. Kon jàngal ñetti jawharatul kamal mu defaral la ñàkk teewlu boobu. La nga waroon a am ci teewlu ba soo jàngee ñetti jawharatul kamal dañ la koy daal di jox. Wa tey ya saahi in faatat karakatani bu'ida maghribin bila buhtain faltaqra ilyaqutat alfarida 50 litr rutban adida. Mu ne ba tey yow mbokkum taalibi bi su fekkente ne xam nga ku julli timis ba pare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sàkku ci yow nga julli juróom benn rakaa yoo xam ne naafile lay doon, wala ñeent rakaa yoo xam ne naafile lay doon gannaaw julli timis, wala ñaari rakaa yoo xam ne naafile lay doon gannaaw julli timis. Yàlla dogal nag ñaari rakaa yooyu defuloo ko. Tabaarakallahu ba mu faat la mu ne fal taqara ilyaqutatul farida, jàngal yaqutatul farida te muy salaatul fatihi jàng ko juróomi yoon, juróom fukki yoon. Cheikh Hadj Malick boo ko defee nilta am nga rutaban ay may adida yu bare bari ci loolu. Maanaam yow taalibi Seydi Cheikh Ahmed Tijani bi nga xam ni bi nga jullee timis ba pare ñaari rakaa yooyu nga war a def mu nekk naa fi la gannaaw timis daf laa faat ba defuloo ko, mu ne nga jàng juróom fukki salaatul fatihi ngir remplacé ko ñaari rakaa yooyu, yéna kon am nga yiw bu rëy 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 tabaarakallahu. Su ko defee Cheikh Hadj Malick jeexal bunt boobu daal di ñaanal Seydina Muhammad daal di summa salaamaani ala adnaani wa alihi wa sahbihi alxulsaani ma asnada alqara ila umi alqura jaanin musiun asifun yarju alqira. Mu ne suma salaamaani tasmiyatu taxlib la salaatuk salaam yàlla nekk ala adnaani ci ki nga xam ne mooy ko jox adnaani ka mooy Seydina Muhammad wa alihi ak njabootam sahbi ak sahabam alxulsaani ñi nga xam ne ay xarit lañu ci julit yëpp, ay xarit lañu ci Seydina Muhammad, ñu sell lañ, ñu baax lañ. Salaatu salaam boo xam ni day nekk ci Seydina Muhammad njabootam ma asnada alqara ila umi alqura ma asnada feeg mu ngi wéer jaanin aji toon yàlla musiun ku def lu ñaaw asifun koo xam ne jàq na feeg mu ngi wéer alqara gannaawam ila umi alqura jëm ci makkatul mukarama yar jo di yaakaal alqira berndeg suñu borom subhanahu wa taala. Feeg loolu mu ngi am rek yàlla na salaatu wasalaam di wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
mbokk mi gannaaw bi buntu boobu jeexe maanaam fekk nit a ngay dem màkk rek ngir yaakaar yàlla sippikaay bàkkaaram foofu ca màkka feeg loolu mu ngi am yàlla salaatu wasalaam di nekk ci sayidina muhammad ak njabootam salallahu alayhi wa sallam te kon xam nga nit boobu ñaan du dakk mukk nda bëkkirog àdduna di tukki nit ñi duñu mos di jóg di jóge ci seeni barab di dem makkatal mu karama ngir yaakaar suñu borom jéggal leen suñu bàkkaar kon gannaaw bi nga xamante ni loolu paase na mu ne bayanu fadlin mutaaliqina bil qutbi tijani ahlahu llahu daara tahayni bunt bii nag daf lay wax ñi nga xam ni ñoo aju ci seydi cheikh amadou tijani chérif radiallahu anhu nekk ay taalibam jël tariqa bi saaj malle bunt bi lim lay wax mooy ngëneel seen ngëneel ñoom ni leen yàlla jagleel mais yow taalibe cheikh amadou tijani bi jël tariqa bi sunu borom li mu la jagleel ci ay ngëneel yoo xam ni am nga ko te ki jëlul tariqa bi amul garantie bu wone ne moom am na ko mu ne wahaka rahma al munkiri al muntaqid ala tijani al alim al mu'tamadi ya ayuha al na'iq kayfa tunkiru diya al subhin aaridan yantasiru chaxaj mal ne ki muy njëkk a waxal mooy ki nga xam ni bala mu wax ci mayu tariqa bi taalibi tijaane bi nekk taalibi tijaane may yi mu am ci tariqa bii mu yor chaxaj mal ne bala ma ca wax dama lay wax tuuti rek ci ki nga xam ni dafa weddi seydi cheikh amadou tijani weddi tariqam weddi may yi nga xam ni moo ci nekk saaj ma ne waxaaka jàppal yow taalibe cheikh bi raxmal munkiri toraxte ki nga xamante ne dafa weddi al muntaqidi ki diingat ala tijani cheikh amadou tijani al alimi cheikh amadou tijani mi nga xam ne borom xam-xam la al mu'tamadi koo xam nañu sukkandiku si moom xam nga Serigne Abdoul Aziz temps yi rek boo dégloo ci YouTube bi yesaan am na benn waay buy am lu wax bu garaaw boo xam ne mu ngi koy wax ci seydi cheikh amadou tijani chérif radiallahu anhu jamono moo yegg ci yàqu bu toll noonu waaye nag tamit mag ñi lépp lu xew ci jamono ci yàqu-yàqu ak wax yu bon ñu koy dendale nit ñu baax ñi mag ñi junnoon nañ ko ba pare xam nga Cheikh Hadj Malick ba muy wax lii booba waa ji mën naa am sax maamam juddoogu loolu waaye Cheikh Hadj Malick ni toroxtaange ñeel na ko moo tax ñooñu jaruñoo tontu ndax da ngay yàq sa temps waaye fekk mag ñi wax nañu ak ñoom ba pare Cheikh Hadj Malick ya ayuha an-na'iq yow mi nga xam yaay yu waxu di ngaax ne mbaam di weddi tariqa cheikh amadou tidiane kayfa tunkiru naka ngay mën a weddi diya a subhin leeruk suba aaridan boo xamante ne gaar na yan tasiru di tasaaro ci àdduna bi tariqa bi fu nekk yëgg na fa ni ñaa ngi koy jàpp di ko zikër suba ngoon bés bu nekk li ciy dugg si ci ay jullit ci tariqa cheikh amadou tidiane kenn xamul nu mu toll kon yow mi weddi tariqa bi da ngay sonn waaye doo ci mosa am ndam loolu Cheikh Hadj Malick buy wax Cheikh Hadj Malick ni ala indaka sunjatu ya muntaqid la budda min ha zinatan ya haqit ni yow mi nga xam ne yaay weddi tariqa bi est ce que am nga po balas moo xamante ni moom nga mën a peesee li ngay wax loolu amula ko kon fa kayfa haluka wala yadalu murtaqiyal maratibi simaalu kon yow foo jëm Cheikh Hadj Malick ni foo jëm sa mbir fan lay mujj ndax tariqa bi du dañ mukk di yéeg ci martaba ya gën a kawe ci martaba yi nga xam ne moom la yàlla wàccil jullit ni li mu Cheikh Hadj Malick li ma lay bëgg a wax yow mi weddi tariqa cheikh amadou tijani ak li mu indi wa anta yow in lam tatruki l idaa li awliyaa wa daraa kunta kaman xaaraba rabbana al karim iyaaka uqubata al alim halim Cheikh Hadj Malick ni wa anta yow in lam tatruki soo bàyyiwul al idaa lor ci sa lammiñ bi li awliyaa illahi ci nitu yàlla yi wa daraa ak di leen lor ci sa jëf kun takon da nga nekk yow kaman xaaraba ni nga ki nga xam ni dafa doon xeex rabbana suñu borom alkarim ya borom bu tedd bi kon Cheikh Hadj Malick ni iyaaka maa ngi lay wëtandikuloo maa ngi lay wëtandikuloo uqubata alxalim mbugalu ki nga xam ni dafa deneerlu deneerlu mooy koo xam ni xam na ne doo ko rëcc ndax yàgg da nga faatu ñëw ci moom mu toog di la xaar ndax sunu borom subhanahu wa ta'ala mu wax ni man aadaali waliyan faqad aadantuhu bil xarb képp koo xam ni noonu na sama nit koo xam ni méngo na maak moom mu méngoo ma te may waliyu ku dem ba am ngërëmal yàlla suñu borom gërëm ko
may ko lam ko may nga di ko wet di ko lor ci sa lammiñ wala sa jëf suñu borom subhanahu wa ta'ala wax na ci hadith qudsi ne yow moma kat man nga attaquer guerre ndax koku li nekk ci mom mako def ci mom kon soko bugule gis du ko wet di weddi wuloko man nga weddi kon man nga amal affaire saj malni uti usnaka min alqisal ma yaziduka ragma wa daykhan alama shaaj malni yow mi weddi tariqa cheikh ahmed tijani ak sidi cheikh ahmed tijani ci bopam ak li ci nek say may jox ma sa nop ma denk la min alqisal ci ay mbir yo xamni ma lo xamni yaziduka dana la dolli arrahma tarahti wa daykhan ak qatqatu dund alaman ak metit go xamni deñ sa xol mukk ndali adna fadlal mutaalliqina ngeneelu ñi nga xam dañu aju azhar ci tariqa bi azharu mo gëna fess min samsi duha ci jantu ndjor ndjor ya ndjolor yaqinan ci lu wër ndax seen ndir na buul ndax tay seigne abdul aziz ku xol maulana cheikh omar fouti yu samam di la wanu li adna bepp d'accord ci ay mayam ci walu di ñepp ko d'accord tubab yi ñepp d'accord nañ ne ki ku yalla mayon la ci walu diini koku ci ban tariqa la teunk ci la doon liggey moy tariqa sayyid cheikh ahmed tijani sharif radiyallahu anhu nga xol ku melni maulana sayyid alhaj malik ak ñeleen jitu ak ñi ñew seen gannaaw nga gis leen tabarakallah do leen xeb mukk ci walu jikko aduna di won jël mukk ba nga xeb leen te fo leen tek ñu am ay ngineel nek ay nit ñu tedd ci walu diine ak ci walu aduna té ñoo ñëpp di talibé Seydi Cheikh Ahmed Tijani Sherif radiyallahu anhu kon moto Cheikh Hadj Mali wax né seen ngeenel ñoom ñi aju ci tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tijani mo gëna fess jantu ñolor lolu kenn du ko wérante Cheikh Malik né nak am nañu ay ngeenel yo xamni ci ñu mara wax mat na fanwéri ngeenel ak juroom ñent motalahum salasuna min alfada'ili min ba'd tis'in kan nujum sa'ili lahum ñal na leen salasuna fanwéri na fadaili ci ngeenel mi mbaa di tisseen ci gannaaw juroom ñent kat na joom ñu melni bidu sa'ili yow mi nga xamni ya may laaj min ha bokko na ci ngeenel yi lu kulli man bihi ta'allaqa ramziyatin bi ayyi wajhin mutlaqa neena amna fukk ak ñent ngeenel yo xamni kep ku aji ci tariixa bi rek ak bo xasse dugg rek yoy ngeenel daal di nga ci bokk daal di nga bokk ci yoy ngeenel amna fukki ngeenel ak ñent yo xamne ku jël tariixa bi rek dugg nga jëm nga jël tariixa bi rek juroom ñent fukki ngeenel ak ñent yoy am nga ko ya sasil bawaqi man taqayyadu bi ahdihi ya wayha man tamarradu saaj ma leni ya sasil duna jeex ma moy dana jeexental al baqi wa al bawaqi la des man taqayyadu ñi nga xamne teunku nañu ci ni ko tariixa bi bëgg bi ahdihi ya wayha man tamarradu saaj ma leni wona torox te ki nga xamantene nak dafa weddi seydi cheikh ahmed tijani ba ci ñek ci ngeneeni damal mustafa abdan al ula ba ci ñek modi damanul mustafa warlu ku ñu tanika adnan kay ko jo adnan li hisbi ñer ko li cheikh ahmed tijani al mawtadi ala al iman ci ngem manam sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa bokkon kërëk bu muy garal sayyidi cheikh ahmed tijani sharif radiyallahu anhu tariixa bi fa tabarakallahu dafa bokkon ci yam ko garalon nako garantie na la lolou ndax yombut nak moy lan de ci ngeum da seigne abdul aziz yegulen ni nit dana dundu ci liman dundu ci ngeum jaamu yalla bu bax di julli di wor di nata zakka suko ami di dem makka suko mani mbollem lo xamantene sun borom subhanahu wa ta'ala santane nako ci walu dine mu nga ci def lu mu man waye ndeysan mu dem be de rek dess ci mu weddi yalla ndax dewu abu talib rek mom lay conclure deho abu talib kesse wonena ci lol ndax abu talib la tax moy baye sayyidna muhammad bayam bu ndaw bi ko ya topato ko be yalla yoniko mu ar ko tabarakallah be mu doxal ci dine ju lu bari sayyidna muhammad wonako ci l'islam sallallahu alayhi wasallam abu talib ñene wuyisi na ñene wuyisi wu way la gëna wër wuyisu ndax moko leral waxon na len ko bamay indi ci sira yonnte bi sallallahu alayhi wasallam ba mu tedde ci lal wara fatu sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam ci yermande bu mu am ci mom ak yene bu mu ko yene aljanna mu tok ci wetam nan ko waxal ashhadu an la ilaha illa allah
wa anna muhammadan rasulullah bu ëllëgé ma mëna joggi ci kaddu gogo ram la ndax nga duwal jann waye ci nga xamné moy abo jahlin di mbokam nan ko dédé bul def lool kon nga ñak fay ré waye dél ci sa ci sa ci sa ci sa diiné way juri té moy jahiliya ñak reconnaître l'islam ba ñu bari saxal nañ ni ci kéfer la dé mo abou talib lolu dal abou talib day dal nit ndax borom xam xam ni dañu wax ni nit bu dé génn aduna ib day mar mar wu metti lay nit di sukuraté légui nak iblis da fay tok ci wétam yor kaas def ci ndox nan ko wédil diiné l'islam wédil yalla wédil muhammad ma jox la nga nan nit ñu duñ ko dégg wayé mom da koy dégg am na ñoo xamni ci loolu lañuy doxé bi wédd yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala dé walé lo xamantene du ngëm perte liñu ligéyoon yépp nak ci walu suñu borom loolu sidina muhammad sallallahu alayhi wasallam garantil nako wa tariqa sidi cheikh ahmed tijani moy ku ci genn aduna suñu borom dana la may nga faatu walé ngëm ko dé tabarakallah mbokk mi fi lan koy teunké ci sumbu bu ñëkk bi insha allah ta'ala bu ñu ñëwé ci sumbu ñaarël bi nañ leen indil yenen ngeenel yi nga xamantene sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam jaglel nako wa tariqa sayyid cheikh ahmed tijani sharif radiyallahu anhu kon yimani fi ay quelques secondes insha allah ta'ala ñu del soir ci bind bi wax leen nak yenen ngeenel yi nga xamantene mo ci top kon yow mbokk mi nga xamni yaang may top ci télévision Senukom TV ci émission bi ñu wal bayinat min al huda nga may ñu nopp tuti insha allah ñu del soir ak yow ci jotay bi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس